mi nga xamante ne yëkkati na ci wàllug xaalis gu ñuul wala sax setalug xaalis boo xamante ne jaarul yoon moom le quotidien nag ne blanchiment d'argent assujettis font dans le noir ñenn ñoo xamante ne ñu ngi dajale ak defar xaalis boo xamante ne jaarul yoon ci lu kenn yëgul le quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ci ñu ràññee les rapports 2021-2022 de la CENTIF épingle les notaires avocats régie financière ak ñeneen ñu ni mel ñoo xamante ne ay boroomi daraja lañ lu mel ni ki ay notaire ay avocat ak ñenn ñoo xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllug finance ak lu ni mel am na ñu ca daal di joxañ baaraamu tuuma buñ sukkandikoo ci rapport bi nga xamante ne moo génn ci atum 2021-2022 ñaar fukk ak juróom benn ci ay dossiers yoo xamante ne nag am nañ ci génnuk ñaaw njortu ca parquet ba fukk ak ñeent yoo xamante ne ñu ngi koy nemmeeku jamono jile moom le quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk le soleil la mu xëyee tey nee na discours de vérité le président sur le conflit israélo-palestinien au sommet conjoint de l'OCI et de la Ligue arabe ginnaaw toogaanu waxtaan ga ñuy amal foofule ca sommet bu OCI ak Ligue arabe moom président de la République Macky Sall la mu yëkkati ci kàddu ci diggante Israël ak Palestine seen jàppante gile moom la Soleil ñëw na ci ak ñun nee na discours de vérité maanaam kaddu yu mu yëkkati yoo xamante ne ak dëggam la moom la Soleil ñëw ci ak ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar bu mu xamle l'observateur moom la mu observé tey jile nee na crise financière l'État dans le rouge wàllum finance ba tey ci wàllu koppar ak lu ni mel nee na observateur nee na nag état bu Sénégal dafa nekk ci rouge maanaam zone ba nga xamante ne dafa daal di xonq ci nu ni mel la dernière trouvaille de Macky Sall pour faire face à défaut de pouvoir collecter plus d'impôts l'État est obligé de réduire les dépenses fiscales pour renflouer ses caisses yenn yi pexe yi nga xamante ne état bi war na ko teg ngir mën a dajalewaat ay koppar dafa mel ni dafa banque jamono jële l'observateur ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci réew mi quotidien la mu wax ci réew mi nee na Souleymane Jules Diop envisage déjà une défaite de Benno moom Souleymane Jules Diop di xam ne boo moytul nii président wala sax Amadou Ba di doxalee bu dakkul ci présidentielle yi ñu jëm 2024 boo moytul Benno Bokk Yaakaar nag défaite lay am maanaam la muy sàkk boo moytul du ko am bu ñu sukkandikoo ci réew mi quotidien mi ko xamle Souleymane Jules Diop di ay kàddoom ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di laas mel ni ku koy dëggal nee na Amadou Ba ne rassure pas Amadou Ba jamono ji maanaam dalalul xel journal bi ñëw ceeg ñun yéen ca ña bokk ca Benno Bokk Yaakaar ñoo yëkkati kàddu yu ni mel tir de sommation de Abdoulaye Bibi Baldé sur le PM Abdoulaye Bibi Baldé ginnaaw ki nga xamante ne moo di Souleymane Jules Diop moom it Abdoulaye Bibi Baldé loolu xalaat laas ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci enquête la mu ñëw ak ñun moom enquête nee na le récit d'une peur bleue jamono ji naufrage d'une pirogue avec une quarantaine de journalistes sax léegi ci mbëkk mi Mohamed Demago Mohamed yoon bu bees bi kon yéen ci ngeen bokk kon yéen kon yéen ngeen di mbëkk lii en fait démb benn kii si dimanche bi benn visite la bu ñu doon def fii je sais pas Monaco plage xaw ma daal moo tax mun moo tudd dina Monaco plage la pour wax que ni journalistes yi dañ fa demoon pour benn activité mais finalement ça n'a pas eu lieu parce que chavirement pirogue bi moo tax mais heureusement amul kenn ku ci jëlee loraange quoi alhamdulilah kon noonu la. non gars yi mbëkk ñu ñu ngi fi. ma yaakaar dañuy dem sax enquête daal nee na. en tout cas maa ngi dégg Khadim Ndiaye mbër. mu ngi wax ne sax ni Bilal bi mën Bilal ci mbëkk bi. Bilal yaa ngi ci mbëkk bi. nee dañuy ñëw di xaar Bilal bi ñëw noddu. gis ñu ko mu noddu ñëpp daal di nekk fekk dem na ci mbëkk. fekk dem na bu yàgg waaye fi mu nekk nii bu ñu journaliste yi demee moom kan mooy joxe xibaar yi. dana waar de. kuy noot l'instant de quelques minutes une quarantaine de journalistes ont pensé trouver la mort yenn ci ay journalistes yoo xam ne xalaatoon nañ fi mu nekk nii seen àddina dañoo caalit jot nañoo dem ñoom enquête ñëw ca ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci les échos la mu xam ne nee na une pirogue remplie de journalistes chavire yow daal moom bul dem rek man daal li ma lay ñaan mooy yow toogal fi bul dem daal ma gisee bu yomb bi est-ce que sax
Sénégal daa métti. en fait kii la voile d'or la au lieu de Monaco plage. d'accord waaw voile d'or la démb. ñoom daal dañoo xam naa dañoo sob de rempli feesal gaal gi ba mu fees gaal gi weeg rek ñu yaakaar ne ñoom ñëpp fi mu nekk def dàbbi nañu génn. Les Échos nee na une pirogue remplie de journalistes chavire au cours d'une excursion journal bi moo ko xëyee tey Les Échos loolu la expliqué Tapha Tine géant de Eumeu Sène Tapha Tine daal dina daan kii di Eumeu Sène dinaa ci ñëw ci biir xibaar yi L'Indépendant ñëw ak ñun nee na lu toll ci ñaari téeméer te journaliste yi ba tey ca laa des de ñaari téeméeri parcelle daal dinañu ko jagleel acteur des médias. maman jotagoo sa bos. non jotaguma et je pense que d'ailleurs c'est une très belle initiative boo xamante ni taskatu xibaar yi war nañ ci dugg. mu di APRES benn kuréel la boo xamante ni dafa ëmb association des professionnels de la presse. fi mu ne nii dañu nekkoon doon démarché pour am dëkkuwaay. pour journalistes yi parce que xam nañ ni c'est un métier boo xam ni vraiment. bëri na ay jafe-jafe yoo xam te ni souvent journaliste bi da nga koy jànkoonteel pour am dëkkuwaay bu jaar yoon. finalement ils ont trouvé un accord avec benn organisation de la place. pour mun a am ay parcelles de terre yoo xamante ni journalistes yi dinañ fa mun a dëkk. avec des terrains yoo xamante ni c'est disponible vers 1,8 million yooyu. parce que dañu njëkkoon wax 5 millions lañ leen jaay par terrain. mais wàcc nañ ba ay 1,8 million 2 millions maximum. donc c'est pour dire que il faut que journalistes yi jege organisation yu mel noonu ngir mun a am dëkkuwaay yu mucc ayib daal. d'accord L'Indépendant ñëw ci ñun foofu sax ca coopérative d'habitat de la presse cité Mame Less Camara la ñu yaakaar ne fa lañ ko fas yéene samp incha allah yal na ñun ñëpp yàlla nañ ci am. L'Indépendant ñëw ci ñun ci xëtam mu njëkk ah tonton Sall. incha allah Vox Populi nee na fanweer ak juróom ci ay candidats à la candidature s'arment d'un FIT pour une élection inclusive et transparente waa FIT. lu toll ci fanweer ak juróom ci yenn ci ay candidats yoo xam te ne ñoo samp seen dënn ngir présidentielle yi ñu jëm daal dinañu booloo ca FIT benn kuréel bu ñu tuddee FIT bari nañu nag fanweer ak juróom lañu Vox Populi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk waaye moom xanaa day suul ay ñoom F24 ak ay ñoom seen. li mbaa coalition FIT mi. waaw ñoom ñoo ci bokk pratiquement ñi nekk ci coalition F24 bi. ñoom ñëpp ñu ngi ci kii bi. ñu ngi ci FIT. ñu ngi ci FIT bi donc ñoom li ñu bëgg mooy. nee nañ élection yoo xam te ni daanaka day mucc ay mais pratiquement boo xoolee organisation opposition bi. ñoom ñëpp ñoo bokk gis-gis ci wàllu wi. mooy ni non seulement Ousmane Sonko war na bokk. parce que loolu bokk na ñoom ci li ñu wax keroog. mais tamit ñu jëlee fi membres yu bees yi nga xamante ñoom lañu fal ci Sénat bi. c'est-à-dire que pratiquement ça revient du pareil au même quoi. d'accord Vox Populi ñëw ci ñun nee na exclusion de Taxawu et du PDS du FIT. Les précisions de Cheikh Tidiane Dièye Vox Populi ñëw ci ñun ci ay leeral ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët di la mandat la mu mandaté tey jilee di conférence économique Arabie Saoudite Afrique l'excellence des relations entre Riyad et Dakar passée en revue diggante Dakar ak Riyad seen taxawaay daal dinañu signé yenn ci ay xaatim yoo xamante ne nag ngir déggoo ak waxtaan Arabie Saoudite Afrique jamono ji ci wàllu koom-koom le mandat ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk jamono ji ñeneen ñi di kii ñoom ñu ngi indi ak jàppale ak waxtaan ba jubóo yaakaar naa foofu lañ toll. monde musulman bi ñoom ñëpp bu ñu boole woon tey jii. dëgg yàlla. yaakaar naa ne kenn du ñu yàpp. léegi coow lu jeexoon de. waaw. bon defuñu ko nag. mooy nag ñàkk ànd bi moo waral ñu xaw a néew doole. vraiment c'est ça. le mandat loolu la mandaté tey jëlee ci xëtam bu njëkk Walf Quotidien nee na Macky envoyé spécial du pacte de Paris ambition mesurée journal bi ñëw ceeg ñun ak président de la République Macky Sall ma ñu yónni. mu ngi toog ak noonu ak ki nga xam te ne moo di njiital France nee nañu waa Paris ñoo ko daal di yóbbu ñoo ko daal di yónni Walf Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk les Lions se brillent d'entrée ginnaaw gayndey Sénégal yi ñoom it ba ñu wanee seen bopp di U17 naa ci ñëw ci biir xibaar yi ñu dem ci Sud Quotidien le FIT à l'assaut du Macky FIT daal booloo nañu ngir nag soo ngi jikii di président de la République Macky Sall ngir nag élection yi di jëm daal di leer jaar yoon lépp daal di mucc ayib Sud Quotidien ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk le regard la mu tijji gëtam ngir xool ko nee une semaine décisive pour Sonko coowal Sonko ba léegi fayagul de ayu bés gi la ñuy xam la cay bàyyeekoo. le 17 la ñu waxoon le 17 waaw. waaw le 17 de la ñu waxoon. la ci des bëreetul. ndax dina bokk wala du bokk. loolu yëpp ngi ndax dinañ jot plus de parrainage. plus de parrainage yooyu. waaw le regard loolu la tijji gëtam di ko xool nee na en tout cas la Cour suprême et la Cour de justice de la CEDEAO tranche le 17 novembre le regard loolu la tijji gëtam. de quoi l'État a-t-il peur moom dafa sampu laaj direct news loolu la def direct
nee na wàllu dàq élection présidentielle yi ñu jëm te am na kenn ku waxoon waaye keroog la mu dégg ci semaine boobu. Boubacar Camara. waaye terewul de dafa mel ni. am na ñeneen ñu koy sàq mi waat de. mais nag Hadj Gallo. gis nga bu mu bett Sénégalais yi bis boo xamante ne élection yi pousse nañu. ñu ne pousse nañ. waaw man boobu man personnellement bu ñu mënee élection yi dàkk nañ. du la ma bett sachant que nag dans un premier temps loolu mënu sax nekk. parce que élection en réalité constitution moom moo koy tënk. li constitution wax dafa leer nañu. bu mandat bi xasee ba jeex. ñetteelu dimanche bi. ci at bu muy jeex. ci lañ ko war a fixé. mooy méngoog 25 février 2024 bi. mais instant bi moom man moo xëyoon suba ñu ne ma élection yi moom dàkkal nañ ko ba 2026 wala ba 2025. man sincèrement du ma benn. léegi kuy doon président. ki fe laaj naa la ko. Oustaz kuy doon président. ki fi nekk xam mooy kon mooy kon de kay. instant ñoom ñooy bu randal élection doon am kay ñoom ñu am sañ-sañu randal ko mais nag nañu xam que ni daal li yenu maanaa te war a am mooy élection yi 25 février 2024 la war a am nañ jàppale sénégalais yi ba mu am ak jàmm parce que nag wax dëgg yàlla sénégalais yi sonn nañ trop ci at yi weesu xoolal imaginel depuis 2000 élection 2019 bu mu jeexee ba tey Sénégal ci ay coow rek coow ndax ay benn minorité politique lépp élection la coow rek 2019 ba léegi coow rek diggante pouvoir opposition mais Sénégal amuñu beneen ambition bu dul coow politique wallaay campagne lépp politique la Direct News en tout cas may laaj takkat bi ñuy coowaloo noonu ak di xuloo ko xeex suñu doom yaa ngi dee ci ndox mi mais imam keroog maa ngi koy wax fii bi xaalis nga baal ma sax keroog maa ngi koy wax fii bi ñuy wax affaire làmb ji mën a yow ñoo nekkoon làmb ma kii bee passé Ama Baldé bay go mais imaginez tey jii lu toll ni Sénégal question yi fi am yëpp di ay question priorité di farata ñu war cee waxuñu ci mais ñu ngi nekk di bàyyi xel loo xamante ne ay détails yoo xam ne finalement dañuy détourner de l'essentiel muy làmb xoolal fii ba décembre dimanche bu nekk dina am benn programme boo xamante ne taxaw na pour que sénégalais yi ñoom au lieu que ñu war a bàyyi xel li nga xamante ne mooy actualité bi war a am te ñu war ci wax mais ñu ngi nekk ci ay caaxaan ak ay waxi làmb ak yu kenn xamul et jamono ji njiital gouvernement di def tournée awa tabarkàlla dajale parrainage Direct News en tout cas nee na état bi moom lan lay tiit jamono ji laaj baa ngi noonu ma xaar kan moom ma koy tontu yor nee na rogne et grogne dans les rangs des magistrats rencontre IMS premier ministre Amadou Ba ba tey fépp ay metti magistrat yi ba léegi fi mu nekk nii seen nu mu tuddati seen toogaanu waxtaan gi ñu doon amal Amadou Ba dafa mel ni saafara jógee gu ca de yor ñëw ci ñun ci xadam bu njëkk. ku nekk la ñu mënoon bàyyi suñu bande filao bi lay dina baax. bande filao bii. en tout cas muy. nga xamante ni gisuloo fenn fépp lañ dagg tabax. ay cité diw lu ne ngay dégg. filao mu amatul fii moom Cambérène gii jëm Guédiawaye jëm Malika. filao yi mooy téye géej gi. xam nga benn affaire. suufu pont bi ñuy toog noonu di féexlu waruñu fa woon toog mais comme amul fan lañ jëm amul fu ñu jëm fa la ñuy féexlu fa la ñuy féexlu mais suufu pont bi waruñu si toog on sait jamais wóorul mais fi mu ne nii boo demee Cambérène foofu la ñuy toog parce que péex mi fa la ne te ku xam Cambérène xamee leen géej xamee leen seen ADN la bokk boo demee géej waaye fi mu ne nii boo buggee féexlu tam suufu pont am ngay toog te war na fa toog mais lu tax dagg nañ garab yëpp te ñu ngi seetaan loo xamante ni billaahi laal waatal kenn ñaanu ko yàlla mais fii ak at yi di ñëw mun na indi coow loo xamante ni kenn du xam fan lay yem jamono jooju te taluñ ñu sax ñu ngi ci wutum parrainage gi ak tournée gi mu nekk yaa ngi naan sa morom maa fi war a ñëw bés bi le jour di ko dëggal nee na front pour l'inclusivité xaw ma nuñ koy waxee sax l'inclusivité et la transparence des élections à qui profite le front nee na dafa sampu na front bi fit mi moom kan lay profiter kan moo ciy jariñu bés bi le jour di ñu ko laaj ma xool kan moo ma koy tontu scène de violence victoire de Tapha Tine sur un scène de violence moom journal bi ñëw na ci ñun bés bi le jour moo ko xamle ci xëtam bu njëkk ma dem ci beneen xibaar ba tey rek ci tolluwaayu réew mi ak li nga xamante ne moo di wàllu élection yi ak fii réew mi toll c'est pas vrai ñun Sénégal xaw ma kañ la ñuy avancer rek àggat yaram laa koy ndar keppee stade nee na week-end parfait de Gana et de Jackson Premier League buteur contre Place et City
Jackson daal di am ndam maanaam dugal Gana Gueye tamit wanewaat boppam foofu la ca Everton Stade ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk gaynde Sénégal yi nga xamante ne ñoo am di U17 yi yu am fukk ak juróom-ñaari at wala lu ko yées daal di am ndam ci kanamu Argentine ginnaaw ba ñuy dàmbali coupe du monde ba ñaari bal ci benn la ñu daan ñu dem ci wàllum sunu lamb nee na après 3 minutes 18 de bagarre Tapha Tine descend Eumeu Sène ginnaaw ñetti simili lu tegal ki nga xamante ne moo di Eumeu Sène daal di daanu ki ko daan di Tapha Tine mi ko daal di bi am ndam ci kanam ci bopp ci kawam sunu lamb loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk loolu moo gën a fees ci boppuk yéenikaay yi ma dem ci li la pensée du jour ak Serigne Babacar